parti bi depuis bobu lay gisunu sunu ñun gisunu sunu bop da la numu la ñoo jël ndar da est ce que manam dañ fi nek ak yeneen quartier depuis bobu lay quartier ku ci nek l'immense du yeungu ci dekk bi gis nga sa bop bam ne sanci bi financement jigeen yi gisu jotunu sen financement manam ndogu yu ñuy joxe jotunu jakkay yi nga xamni manam tay jot nañu jakkay yi ci ndar yop neenal mansu joxe na fa ciment ñun sanci bi suñu jakk gisu ñu ciment xalé jeunesse bi nga xamni manam tay ñom seen jëm bop ñom neena ñom ñi ngi wax affaire jeunesse mais ñom gisunu seen bop ci bir jeunesse bi loolu nak ñu moñu metti ban ñu manam tay comme ñun mënu ñu gis mansour mënu ñu ko jot téléphone non sañnañu nak ñew tay taxaw droite té manam tay ki mu tek ci sanki bi mu jité sanki bi gannaaw yalla manam def na lu mënu parce que ñun ñi and ak mom depuis bobu lég di politique yëkëti na alalam def ci nak manam ba nga xamni manam tay fa la doole mi yam yaangi deg lolou mo waral tay ñu wote pour ñu jëm xol nak manam mansour manam sanci bi la lan ko def ba manam tay yi nga xamni manam tay gox yi dañ kay am ñun wa sanci bi ñun mënu ñu ci gis suñu bop lolou mo waral ñu ni dina lu wo ndar info ñu wax ak ñom ñu jëni ñun suñu xalé yi nga xamni manam tay fi tay amna ay leader politique yi nga xamni dañ doon ñew fi sanci bi manam suñu jëni ño leen baré ba nangoo ñu fi dugg xalé yi depuis bobu legi ñom ñi ngi kaas manam di wax sama nopp gul di wax sama nopp becc yaangi deg yaangi ñu politique lo manam tay ku fi ñew ku lay ñu ayé ko koñ bi mais fiñ tollu ñun li ñu doon def ci suñu bop té ay xalé lañu yo xamni tay suma né leen jog leen ñu suma né leen tok leen ñu tok tay nak gisuma luma jaral ci adina manam tay may ñak fu le sen kanam parce que tay ñi manam ñi may gis may dem guddi ak becc ñu japp ni manam tay bu doon tay yalla manam adina ngi ci bir yi kay def ci man dama leen neub pour nak man ma meun leral sama bop won leen ni leen man damay dem mais gisuma dara mo waral ma ñëwé taxaw tay ci télévision wala radio yi manam wax wané ni gisuma dara pour xalé yi sama gannaaw bu ëllëgé manam tay ñu xamni ki ñu yawalon manam du leen nax say parce que duma dem am ñew di leen neub bu dé ndox gisuma bu dé financement jigéen yi nga xamni ñi ngi koy wax jigéen yi neena gisunu bu dé ciment yi nga xamni ñi ngi koy jox jakkay ñun suñu jakkay gisunu même gilet yi nga xamni manam tay japp na ni gilet yi manam mi ngi sama loxo té gilet yi ba jusqu'à présent amul benn bo xamni manam tay mën nga ni manam jox na la gilet man lama waxon rek lay wax man ni sumay and ak mom damay and ak mom ci deug soxlawuma ko ma may soxlawuma ko ma sarax mais tay li nga xamni askan bi dañ leen ko lebal nan leen ko fay parce que mansour mom ci jëm bopam mom dañ ko waxon ni ka manam tay tour dafa wuur wuy ju boromam parce que bu né mansour fay mom mo sante fay bon até bor fay mom santam bi nga xamni manam dafa nek ci mom dafa wara fay li nga xamni nak moy sanci bi bu beugé sanci bi continuer and ak mom na ñew mu gessu sanci bi su fekke bugul and ak ñom mu wax leen ko ñun ñu xam lu ñuy def ñu sakki pé parce que lu ngo neex la mais ko baye mu dem ak mbagam xalaat moy comme ni nga grand moy sa waxe gis nga ñun dañuy politique mais ñun yalla mo def ñun bugu ñu politique mo ñu bëggé te mëna ni sanci bi fi ni ñun ku ñu jappalé ku nekk ni la da ngay dem ndax ñun tok ñoko fal mais dafa am lo xamantene bu amé and di jëyënte bo gis tago di jëwënte lay mujjé quoi te nit ñi légui dañ tay wa dafa am lo xamantene bu amé ñu tek ci lo responsable des jeunes ñu responsable des jeunes lepp lo xamantene mi ngi koy teural fi ci dugg sanci bi ndax bu dé mom moy responsable des jeunes lepp lo xamantene mi ngi koy teural fi ci dugg sanci bi ñun même bu ñu mënul dem dañ wara yegg wa bu ñu yeggé soit ño xam mën nañ dem ñu dem ño xam mën ñu dem ñu tok mais ñun dañ nu bolé ak ay nit ci sanci bi ñu jappé ñu ay naxa naxa duñu ay naxa naxa ay nit njaay lañu ndax suñu carte lañu yor ku dem ba am carte dem polit mayé ji sa carte yaangi dégg duugal ko fanga wara duugal may ka kan ka wara may kon yaakaar na ni koku bu démé ba yalla dimbali ko war na la mëna kessu ñun nak waxu ñu quoi jeunesse bi ño wax ndax ñun déjà dekkal nañu sax fu ñu dekkul ci suñuy mbokk mais téwul tamit dañuy and ak ki nga xamanteni war nañu and ak mom muy mampendo mo duugal ñun ci politique bu duggé ci politique yalla ak mampendo motax mom motax ñu xam Mansour Faye déjà bu doon mampendo duñu xam Mansour Faye kon li la amon dal ci lama ci sanni ci kat pour ñu gëna gëssu mampendo ndax Mansour bu gëssuul mampendo mampendo mënu ñoo gëssu té ñun mampendo wa mo yara ndabu la xam fu mu lekk lo fa ni lekk waaw ndax mom motax ñu xam Mansour kon benn affaire dafa am nañu bayyi ané di jëndé tago di jëwënde man yag na wax boy té leen ci affaire politique ndox auto bu ban la ñu gëss duñ sa yéeg yaangi dégg mais ñun bi yëpp soté gisuñu dara ñun
dal dañuy ñew nax ñu nangu suñu ay carte après ñu dem bu ñu paré dem noble ji loolu lañu jappé mais tamit yew day gëna am ñun tamit nak kenn lañu séxal affaire muy Mansour Faye yakamtu ñu ben yoon ndax kuy liggéey du yakamti